dama bëgg tam ñu waxtaanee wàllu lamb ndax xam ngeen ni ministre des sports Khady Diène Gaye dalaloon na waa lamb dalal police ak gendarmerie pour ñu organiser waat affaire bi CNG bi nag génnee na ay dogal yu bees léegi ci lamb ji mbëri bu ñu ñëwatee CNG nee na amatuñu droit jël seen cumukaay si oto yi indi kër si digg géew bi dañu koy tere heure bi ñu doon convoqué mbër yi surtout mbër yu mag itam dañ koy gën a wàccee ñu ñëw ay 15h 16h30 gën jaa sori pour ñu mën a def seen cumukaay tous def mise en train mën a bëre avant 18h30 CNG nee na itam tere na ñuy présenter léegi ay parrain ak ay marraines ci enceinte bi loolu jeex na fi tàkk CNG itam dindi na lépp lu jëm ci wàllu joxe accréditation te promoteurs yi doon ko def lu doon jur coow lu bëri diggante promoteurs yi ak journalistes yi léegi CNG moom mooy accrédité journalistes yi promoteur bi day defar accréditation yi jox CNG journalistes yi dem CNG accrédité wu am seen accréditation ñëw liggéey bi mujj nag mooy wàllu microcentral léegi CNG mooy tànn microcentral am jox ko mu doxal làmb ji pour yëf yi gën a gaaw ci tënk léegi CNG poñe na làmb ji mooy bomb